fecho ak auto yi ba ay bakkan di ci yego lolo waral ñu yow waré karangi di woy di dankafu ak di bayilo xel askan wi ci lolo ñam chaque jour on dénombre au minimum 5 accidents corporels sur l'axe ñu bayi di traverser terre plein bi wul parce nit mën na la may fekk keneen ki nek à sa droite sax gisula nga rombu auto bobu bobu mbeuk la té chaque fois yay perte parce bo nan da nga yakam té bu baña jël passerelle bi bu la percuté yow yay ci bi les dommages donc yow yay perte yay son nam amna ñuy def lu len sop ci télé bi waye amna ñu bayyi xel ci fini ci baye ko bo jaaré ci suuf auto yi mën na mu gañ la motam ma yegg ci kaw ma jaar piéton yi ñoo tax ñi défar passerelle bi parce que mo upp sécurité di nga jall ak sa conscience tranquille do am ben problème au point bi mo gëna wor ta en plus tamit ni nga xamé ñoo ngi jéggi ci ñoo ngi jéggi traverser auto yi c'est pas sûr te surtout femme yi nga xamé dañ yor dom ak ay mag ñu jaar ci kaw mo gën bu dé ñu gëna nek xalé ñoo jaar ci kaw point yi par rapport ak mag ñi ñoo wona gëna poussé ñu jaar ci kaw té bo xolé suuf ñom rek nga fay gis ñom ñofay dox ñombe bobu ñuy gis ci télé bi motax motay mécanicien yi di bayilo xel askan wi ci xal yi ñi leen wutul ñu wax sé jaar yenn doxalini nak luñu ñaawlu la motax yi tapoto circulation bi japp né wax nañu doxal charte code de la route sinu mo waré